jaaratulaay sangu jigéen ñi ci dunya jaaratulaay maam jaara sangu jigéen ñi ci dunya jaaratulaay jëf jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci Rafetal TV boobu ba léegi ñu ngi ci Porokhane gis ngeen liggéey yi nga xamante ne amaloon nañ ko ci dëkk bi yëpp waaye nag ba tey jii di bisu màggalu Porokhane ñu nekk fii kër Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Modou Faty Khary moom Serigne Massamba ñoom it ñu ñëw fii ci Porokhane di fa amal liggéey bu am solo man ñëw ci waañ ñu fekk fii mbokki taalibe yi góor yi ak jigéen ñi ñu nekk ci li nga xamante ni moo di wàccaayu bernde yi ma taxaw ak jëwriñ maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay siyaara bu baax a baax jëwriñ di leen siyaara. tur bi naka la. Modou Dia jëwriñ daayira Nour daayira ni bu Cheikh Mouhamadul Fadal. sëñ Modou tey la màggalu ko Porokhane édition 2023 nga nekk ci waañu sëñ Modou Faty sëñ Fallum sëñ Modou Faty Khary nga xam ne waañ wi du waañ wu ndaw liggéey bi naka ngeen ko waajale ci màggalu ren. waaw liggéey bi ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen waa Rafetal TV bu baax a baax di siyaare ñëpp tey ñaan fekk ko ay diwén yu bare waaw liggéey bi de wàccaay rek am murit moom saa yu weesoo màggal day waaj màggal gii ñëw rek noonu rek lañ ko defee jëwri ni daayira bi nga xam ne Nour daayira ni bi nga xam ne dafa lënkale fukki daayira ak ñett yi ci Touba moom ñoo fi ñëw ak waa daayira diaspora bi ñoom it ñoom ñëpp ñëw nañ ñu ànd fii waajal ko ci wàccaay yëpp lu mu laaj rek lu màggal gi laaj màggalu Porokhane moom comme màggalu Touba la moom saa yu ñëwaatee rek day gën a yaatu dañ koy gën a dolli wàccaay wi waaw noonu daal lañ koy waajalee. ndax mën nañ xam bernde yi naka ngeen ko waajalee fii nga xamante ni moo di kër sëñ Fallum sëñ Modou Faty Khary. waaw bernde yi nag moom wax dëgg yàlla dara desut lépp lu màggal di laaj rek indi nañ ko tàmbalee ko ci barki démb ndax talaata lañ fi ñëwoon bernday talaata bernday àllarba ba tey di alxames suba ci ajjuma yi day am ginnaaw suba ci samedi ji day am noonu rek lañ koy toppee ba màggal gi jeex sëñ bi yeewee ñaanal ñu ñun ñëpp ñu dellu waaw. liggéey bu toll nii soxna liggéey ko muy soxna Jaaratullah jigéen ñi am war cee jàngi aw sasu wu rëy loolu lan nga ci wax. waaw moom de wax dëgg yàlla ku fi ñëw ku ne xam nga ne même boo doon góor sax da nga bëgg a nekk jigéen ngir soxna jaara ndax lii mu am moom yoonu murit yaakaar naa moom kese moo ko fi am amatul ca jigéen ñu sell ñu njëkk ña ba léegi musi ci am te amu ci kon nag lii moom liñ ciy jàngate mooy maanaam jëf rek lañ ci war a jàngat ne waruñ koo neenal te waruñ koo sabantal mooy fu ñu toll daal taxaw ci ndigali yàlla yi di ko jëfe ndax loolu doo nga ko may lii mu am waaw. kon boo doon dolli suñ mbokk soxna ci roy ko ak ngir topp lu baax lan lay doon. waaw roy ko nag moom yomb na ndax soxna jaara ay cëram dawut génn dawut feeñ nituk sutura la woon nituk teraanga la it fu mu toll di defar ay teraanga du joxe waaw fu mu toll daan muur aw yaramam ndax Serigne Touba mi nga xam ne mooy doomam ba muy jàngale ci Saadatu Tula wax na am na benn bayit bu muy wax ne walantanaa li diino xataa tastari gis ma ki yaa say na bu bi taxa muri nee na diine moom jigéen mënu koo am mukk loolu dafay muuru jigéen gu la wax ne am naa diine te du muuru aw yaramam rek diine amul kon foofu lañ ko war a njëkk royee ndax nit ki saa yoo amee sutura di suturaal sa jëmmi yaram bi ba mu daj suturaal koo mën a gis toppatoo sa diine lim la sant nga koy def rek bu boobaa yaa nga ca yoon wat la nga war nag mooy gën caa góorgóorlu di ko sellal ndax damay wax ne toujours lu baax jiixu fi ñu koy wute mi ngi fi niñ ko daan wute it mi ngi fi système bi changé wut waaye kon léegi li fi des mooy nit ñi am jom ci wutin bi moo des kon jigéen ñi moom li ma leen di wax mooy ñu taxaw ci jéem a roy maam jaara ndax lii mu am nii ba léegi weesoogut mi ngi fi ku ko sàkk danga ko am. lay wax ñi nga seqal liggéey bi ci kër sëñ bi. waaw li ma seqal liggéey bi wax dëgg yàlla waa daayira bi sant naa leen bu baax a baax seen njàmbaar feeñ na ci saayir ak baatin wane nañ seen dooley jëmm dooley poos bépp doole buñ mën a am rek wane nañ ko wax dëgg yàlla li ma leen di doole mooy di xam ne yoonu murit amul wàcc ki njëkkoon a feeñ ba ci ku mujj a feeñ ñoo ci yam da ngay def rek ba sa bàmmeel taxaw nga dugg fa continuer sa liggéey jëm bar sax mais fi mu toll nii moom yoonu murit moom liggéey rek ndax sëriñ si ñu fi jiitu woon wàccut tayit nag ko am jàmbaar ju mel na Cheikh Mouhamadul Fadal wóoroo wàcc ndax moom xamut wàcc saa su ne mi ngi ànd ak ñun liggéey bi ñu koy liggéey fu mu mën a doon it ñu ngi fay dem nii ñu koy defee ci Porokhane ji ne lañ koy defee rek Kazu Rajab defee ko màggalu Sëñ Massamba defee ko laylatul xadar yëpp màggal gu mas a ñëw rek nii lañ koy ànd ak moom te nii lañ ci def te lu ci nekk dañ ciy def dooley jëmm dooley yaram dooley poos waaw jërë ngeen jëf sant nañ leen baax jërëjëf kon way leen dañu topp lépp loo xam ne tukkee na ci kër sëñ Fallum sëñ Modou Faty Khary ne leen ko dégtal ci Rafetal TV jërëjëf ba tey ñi ngi kër sëñ Fallum sëñ Modou Faty Khary sëñ Massamba ci waañ wi jëwriñ maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. tur bi naka la. Omar Ndiaye. waaw Omar Ndiaye fii ci kër sëñ Fallum sëñ Modou Faty Khary ñu gis ne yaa ngi dem ak a ñëw ànd ak mbokki taalibe yi liggéey bi ci bisu màggalu Porokhane gi lan nga ñu mën a wax ci liggéey bi nga xamante ni tàmbali ngeen ko fi. waaw liggéey bi de liñ fi tàmbali mooy comme ni ngeen ko gisee rek
ni ñu baaxoo xam ci murit mooy saa su ne nay xitma jëmale ko ci sëriñam ndax boo gisee ñi nga xam ne ñoo nekk ci waañ wi ñu ànd ceeg suñu jëwriñ yi sëñ Mudja ak jëwriñ sëñ Pape Ndiaye Fall mi nga xam ne moo jiite mboolem jëwriñ organisation bu Nooru Daare ni bu Touba ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi nga gis ñi nga xam ne noonu lañ koy taxawoo donte mu xaw a nuru lu metti waaye mu doon loo xam ne lu fasu la ndax méttiwul ndax li tax méttiwul mooy ni nga xam ne noonu lañ ko àndandoo ñu ànd di liggéey ngir fas yéene jariñu ci li nga xam ne moom la soxna jaara liggéey ak it di roy ci wax ñi nga xam ne moom la sëñ Touba waxoon ne xayru naasi xaadimuhum ne ki gën ci nit ñi mooy ki leen di liggéeyal moo waral bi ñu ñëwee ñu jàpp ne xitma ci lañ mën a rawe moo tax ñu taxawee ko nii àndandoo ko ci mobilisation bu am doole bi nga xam ne dara lépp loo xam ne soxla nañ ko rek ca waxtu wa ñu daal cay mën a ànd fii ñuy waxee yow nii ñu ngi ci añ yi daanaka fi ne sotti na waaw noonu daal lañ ko fas yéenee defee rek incha allah rabbi. macha allah liggéey bi ci kër sëñ Falloum sëñ Modou Faty Khary jafe na ak ñi ngeen ko àndal wala lépp mi ngi jàppandi di tege ci comme ni ngeen ko bëgg. waaw liggéey bi moom jafewul mi ngi jàpp ni di ci ni comme niñ ko bëggee ndax loolu li ñu ko may mooy bennoo gi ak ku ci nekk gën a bëgg sa morom li nga xam ne moom ngay def ndax daanaka li nga xam ne teg nañ ko nit sax mu war koo def bu xawee yeex tuuti nit def ko ci ginnaaw moo tax daanaka liggéey bi jafewul ndax àndandoo nañ waxtaan nañ ci laataa ñuy agsi fii ku ci nekk ñu am luñ la dénk nga xam ne loolu yaa koy saytu moo waral liggéey bi jafewul ni nga xam ne noonu lañ koy yaakaar. lay wax ñi nga bokkal kër gi. waaw li ma leen di wax mooy ñu gën a góorgóorluwaat rek ku ci nekk xam ne lii rek moo fi njariñ ñu gën a takkuwaat gën a jàppaat ci liggéey bi gën a talalaat mbooleem waa daayira bi ñu gën leen a woowaat ci wàllum organisation bi ndax jàpp nañ ne liggéey bi lépp moo ko yor waaw loolu lañ ñu gën a góorgóorluwaat fas yéene waajalaat te xam ne yëf yi moom mi ngi sunu kanam ndax bu ñu jógee fii incha allahu rabbi ñi ngi waajal Kazu Rajab fële ci kër sëñ Fallou dañ ko fay dundal ndax ku ne xam na ne sëñ Fallou lañ ko tudde mu mag muy dundal Kazu Rajab bi comme nii muy dundalee màggal gi fii ci Porokhane kon ñu soññaat mbooloo mi rek ñu gën a waajalaat xam ne buñ ci jógee rek dañuy dal ci Kazu Rajab incha allahu rabbi. macha allah waaw jërëjëf kàddu yi ngay tëjee ak tàggatoo. waaw kàddu yi ñuy tëjee moom mooy di sant di gërëm mbooleem ñi fi teew di ñaan mbooleem loo xam ne jëf nañ ko fi te soxna Jaara tax yàlla na ko soxna si nangu mbooleem loo xam ne waaye fas na ko fi yéene ko fi yàlla na nga dajeeg lu kawe sa njort di leen sant it bu baax a baax yéen waa Rafetal TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci teewaay bi di am mbégte bu baax ci taxawaay bi di ñaan télé bi yàlla na ko suñ borom def nga di télé mu bokk ci télé yi gën a siiw barki Cheikhul Khadim ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk yi ba tey kër sëñ Fallou moom sëñ Modou Faty Khary ci waañ wi ma taxaw ak jëwriñu soxna yi soxna si maa ngi leen nuyu. soxna Assuloo laa tudd waa ñoo ngi leen di fay bu baax di rafetlu seen teewaay ci jotaay bi di sant bu baax di wax ne fii moom mooy kër sëñ Falloum sëñ Modou Faty Khary di ko ñaanal gudd fan ak wér mu yàgg fi lool Mbàkke Bàlla di xam ne mën na sëriñ ndax foo taxaw ne sëñ Fallou sama sëriñ rek dañ naan la yaa baaxul sëriñ ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal gudd fan ak wér te yàgg fee teew nag te lu ñu fi sàkku ci tuyaaba ci Porokhane ji maam Jaara defal ñu ko ci barke sëñ Fallou suñu sëriñ. lan lañ mën a xaar ci wàllum bernde fii ci kër sëñ Fallou. fii kër sëñ Fallou moom dara manqué wu fi loo xalaat ci bernde rek am na fi dara manqué wu fi lépp a mat macha allah dañuy màggal ba ndugg mi sax dañ ko yennuwaat yóbbu Touba. añ kese ngeen di togg wala da ngeen togg añ ba togg reer. dañuy togg ndékki togg añ togg reer lépp a fi am dara manqué wu fi da nga fii moom ku fi ñëw da nga lekk da nga naan. macha allah Porokhane ni mu toll ak liggéey bi fi am soxna Jaara liggéey ko di jigéen boo xam ne tout tànk la woon ci saayir ndax fanweeri at ak juróom lañu wax kon lan ngay wax suñu mbokk soxna yi ci góorgóorlu ngir jëf ju baax ndax ñu mën a am fayar gu baax. xanaa di soxna Jaara moom mel ne moom yombul sax waaye nga koy roy rek mel na soxna Jaara moom wax dëgg yàlla am yombul waaye ñun jigéen ñi mooy suñu royukaay ñu ciy roy rek benn jikko boo jël ci soxna Jaara rek jigéen ju ko def ci sa néegu sëy di nga am lu baax waaw nañu ko yàlla fayal nag ndax lim mel moom wax dëgg yàlla am jenn jigéen ju am màggal gi moom doo nga ko fi am yombul moom waaw macha allah. jërëjëf mbokk yi ñuy woy di topp ci Rafetal TV ba tey fii ci kër sëñ Falloum sëñ Modou Faty Khary waaye ma feggoog sama naataango bi nga xamante ne ñoo bokk liggéey bi ñu ànd di yëngu ci seen bii di Rafetal TV waaye ma fekk ko fi nga xamante ni tey day fay xitma ci waañu nga xamante ni mooy waañu sëriñam bu sama ngi lay nuyu. ziar naa la bu wér Fallou. tey nga nekk ci beneen méthode ñu fekk la ci waañ wi mu mel ni yaa ngi ci préparation ay bernde lan nga ñu mën a wax tey fii ci liggéey bi nga xam ne moom laa la fekk. waaw jërëjëf instant bi liggéey bi moom door nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim ba ko yeggale ci alhamdulilahi rabi alamina fii nag mooy dalu ko sëñ Falloum sëñ Modou Faty Khary ñun nag sëñ Falloum sëñ Modou Faty Khary mooy suñu wasila parce que mooy suñu wasila papa moo tax jamono bi nga xamante ne gisaluñ ko rek dañu bëgg a topp ci ay tànkam doxal yoonam
liggéey bi nag macha allah moo ngi dox benn yi bari na neex na dina doy en tout cas daal kër gi këru Baye Fall la ku ñëw bokk. naka ngeen waajale liggéey bi mu mel ni mbooloo mi bari na trop est-ce que di ngeen am organisation boo xamante ni ku nekk dana mën a yëg boppam ci bernde yi. waaw organisation bi parce que lekk yi dafa doy xam nga berne yi bu fekkee ne dafa doy pour nga organiser ko loolu du metti te lekk bi dafa doy macha allah isa dañuy ranger la ay mën a añ mën a reer kër bi yëpp gis nga kër gi boo duggee ni mu yaatoo ak waañ bi bokkul mais dañuy togg berne yi ba nga xam ne ñi ci mbedd mi sax parents yi dañ leen di woo pour ñu ñëw xéewlu ngir berne yi mën a jeex parce que sëñ Fall moom lépp ma doy macha allah bëggul lu manqué su manqué rek mooy loolu leneen lay doon. muy la am solo liggéey bi ak ku ne xam ne ne maam Soxna Jaara moo liggéey bu mel nii fii ci Porokhane di jigéen ci bi mu koy liggéey tout tànk la ci saayir ndax at yi bëriwut lool kon boo doon conseillé suñu mbokki soxna yi ci ngir ñu góorgóorlu ci roy Soxna Jaara ak jëf lu baax. waaw dama leen di conseil rek di leen digal ñu def loo xamante si ne lu baax la parce que lu baax rek moo am njariñ te dama koy njëkkee ci sama bopp ndax ñëpp mën a topp sama ginnaaw parce que damaa bëgg a roy sama turandoo te bëgg naa tamit ñëpp roy ko parce que royukaayu jigéen ñëpp la ba ci góor ñi sax seen royukaay la képp ku sañoon di nga am doom bu tudd Soxna Jaara waaye Soxna Jaara boobu noonu ku sañoon tamit di nga am doom ju tudd si Ahmad Bamba parce que moo ko fi indi te liggéeyam bu baax ak nangu moo ko may lii lépp kon may conseil sama mbokku jigéen yëpp ñoom tamit nañu jéem a roy ci ay tànkam daal waaw. looy wax mbokk yi nga bokkal kër Sëñ Fall. waa kër Sëñ Fall moom wax dëgg fa yàlla baax nañu baaxaleen sonal baax nañu yaatu nañu man bi may fii ñëw bi ma fi commencé ñëw booba xale laa nii laa toll tout tànk mais jamono boobu ba léegi maa ngi nekk ak ñoom te dara ñaawul ay nit yu baax lañ ku ñëw bokk parce que sëñ bi nag moo demee noonu moom ku ñëw ci kiyam rek da ngay bokk parce que lépp moom la. kàddu sant yi ngay tëjee. maa ngi lay sant di la gërëm di sant waa Rafetal TV bi nga xamante si ne Janatu la ñu dëkk di def ay liggéey yu ama am solo waaw ma leen di ñaanal rek ci kaw ci kanam incha allah jërëjëf.